way kat bu woyef la waye ku fouyle te yek bopam mu laaj ko son bi yow demba no gisse son bi mu ne mom bim ko waye mom son bi mi genn mom xamone na ni son bi ni lay def parce que dafa way son bi son bi ne dama ko deglu mu ne waye yow demba mi soful demba ya mëna way rek nga nan ma lepp yow la